bul fàtte abonné bul fàtte abonné bul fàtte abonné bul fàtte abonné. yàlla mi ngi ci nettali histoire bu yàgg, histoire bu siiw, muy histoire mbooloo ma dëkkee woon Saba yi ca Yaman, nga xam ne fi mu xewee ak fi yàlla yónnee yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam ñeenti téeméeri at la. moo tax alquran daal ñun mënuñu koo fay. téere la boo xam ne day ñëw xamal ñi li paase woon, xamal ñu li ñuy dund, xamal ñu tamit li nekk ci suñ kanam ëllëg ba ñu jël suñu logement ci aljana. ci téere boo xam ne xibaar yi jiitu woon nit ñi daan ko nettalee ni mu gëneewutoon, moo ñëw di ko nettali na mu gën a leeree te na mu gën a jubee. nit ñu baax ñañ yàqoon seen der yi alquran na ñëw setal leen ne nit ñee bon rek, waaye la ñuy wax ci ñoom dara amu ci. ndax bu alquran amutoon derab yonentu yàlla Suleymaan du set ba péncam yàlla. bu alquran amutoon derab yonentu yàlla Isa du set ba péncam yàlla. bu alquran amutoon derab yonentu yàlla Yuusufa kenn du ko mën a defarati ci kaw suuf. su ko defee nag alquran ñëw di leeral mbir moomu ca na mu demee. ni mu demee la ñu alquran bëgg a nettali. benn waay dafa mës a ñëw fekk yonentu bi toog sallallahu alayhi wa sallam, mu laaj ko ne ko waaw Saba yi bi alquran tudd ba tuddee ko saar moom turu jigéen laam turu suuf la. yonentu bi ne ko nekkul turu jigéen, nekkul turu suuf, waaye turu benn góor la woon gu bokkoon ci yaaram yi. yàlla wërsëgaloon ko fukki doom yu góor, juróom benn yëpp jublu woon wàllu ndeyjoor, ñoo ñaa mujj dëkk Yaman. ñeent yëpp jublu wàllu càmmooy, ñoo ñaa mujj dëkk Shaam. mu ne ko nag ñeent ñi nga xam ne ñoo jublu woon wàllu fële ca Shaam mooy Falxam ak Juzaam ak Xasaan ak Amilatu. juróom benn yi nga xam ne ñoo jublu woon Yaman mooy Asdu ak Ashariyuuna ak Ximyar di famille di Imrul Qaysi bokk, ak Kindatu ak Mudhij ak Anmar. mu ne ko génn góor la bu yàlla wërsëgaloon fukki doom yi, juróom benn ya jublu Yaman, yeneen juróom benn yeneen ñeent ya jublu Saam. loolu la ko Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ma wax. ñoom nag ñu dëkkoon Yaman bi ñu ñëwee dañoo defoon foofu ay dëkk. seen dëkk yi boo demee ca Faxru Raazi bëriwaay ga matoon na 4 junne dëkk ak juróom-ñaari téeméer. yëpp ay capital lañ, dëkk bu gën a naat sa morom nga ne bii la. ba tax na ku daan tukki jërul ngay jënd yóbbal wala sérité, ndax li ngay soxla war koo jënd dëkk bi nga jëm danga ko fa fekk. yaa ngi bàyyi ko Dakar jëm Ndar, yenn bagage jërul jënd boo demee Ndar fekk ko fa. yaa ngi jëm Kaolack jërul jënd boo demee fekk ko fa. yàlla tamit nappale seen dëkk yi ba nga xam ne boo xëyee fii ci Ndakaaru mën ngaa yendu ci dëkk bi ci tegu. yoon wi day am sécurité, du am ay gar yu lay gaaraale, du am ay agresseur, du am dara tamit looy ragal lu lay dogaale. foo bàyyi sa alal foofa nga koy fekk. soo demee maanaam fi nga xam ne mooy Thiès nga yendu fa bëgg a fanaani mën ngaa dox tamit continuer nga fanaani maanaam fi nga xam ne mooy Ndar. noonu la dëkk yi toftalantoo ba mu mat 4 junne dëkk ak maanaam juróom-ñaari téeméer. dëkk yëpp ay capital lañ, benn bu ne loo soxla rek ma nga foofa. dëkk yi tamit nag yàlla may leen climat bu baax ba seen climat ba amul weñ, foofa weñ du fa dal nit, amul yoo, amul jaan, amul jiit, amul teeñ. même boo dëkkaloon sa dëkk yooya sa yaram wi wala sa yëre yi am teeñ, soo ñëwee ci dëkk yi ma bëgg a tudd, soo ñëwee foofa rek climat ba day mujj rey teeñ ya nga mujj am jàmm. yàlla defal leen ñaari tool yu naat, waaye tool yi mbooloo la ci namm, mbooloo mu bokki tool mu mel ni benn. tool ya naat goo xam ne jigéen gi bu yenn woon peñeem dem di seeti moromam jigéenam jërul muy jël loxoom di jéem a dagg benn doom, maanaam doom yi ñooy mujj daanu ci peñe bi
yi muy romb day ñor bay daanu ci peñe bi balaa ñu si këram fekk bool bi fees tepp ak meññent ak fur wi kon ñooña seen tool yi naatoon na naataange gu tool noonu ba tey ba léegi yegg guñ ci léegi nag ñoom fi ñu nekkoon palaasu ndox la dañoo dàq ndox ñëw dëkk saa yoo génnee ndox ñëw dëkk yàgg ndox dana la génnee ñëw dëkk yaakaar naa ñi may déglu ñu bari xam nañ ci dara am na ñoo xam ne fi mu ne yàkkamtiwuñ yàlla ji taw ndax fi ñu dëkk place ndox la bi mu nekkee place ndox xuur la woo xam ne bu yàlla ji tawee ndox yëpp ak ndox yi bàyyeekul ci xuur yi foofu lay versé ñu nekkoon nag muy xuur woo xam ne ndox ma dafa bëri ñu am seen i gàtt seen i jur mu jigi ñuy xeexoo kenn ku nekk naañ moo gën a yey ci ndox mi Balqiis moomu ñu jàngoon mu doon takkoob yonentu yàlla Suleymaan moom moomu nag moo ñëwoon fattal leen yoonu ndox yi jël ay xeer ak safara ba nga xam ne da koy lakk ba yoonu ndox yëpp Balqiis fattal leen ko ngir jeexal coow li ñu nekk ca loola nekk ca mu jigéen ak seen buxaaba yi ne leen lii dafa am diir bi nga xam ne ci lay war a yegg loola war a yoonu ndox yi ndox jëlaat yoonam léegi tey ñu yegg ci te fu muy mun di bàyyeekoo nag janax yi ñooy mujj dindi yoonu ndox yooya ba mujj maanaam ndox yi yoonu ndox yi jëlaat seen yoon ya ngeen mujj al ko ñu mujj ñoom nag di préparer loola jël ay muus yeew leen ci yoon yi nga xam ne mooy yoonu ndox yi xam nga muus ak janax jubóowuñu waaye nag foofa muus moo daan maanaam janax moo daan ragal muus waaye ba yàlla namee iboyal dogalam bi muus yaa ragal janax yi te ñu mujj rek janax yi ñëw songu muus ya daw yi ñu rey leen ñu commencé nag di gas yoon ya ba yàlla ji tawee rek ak ndox mi nekkoon ci niir yi nekk ci déeg yi mujj yëpp naw daanu ci seen dëkk yi dëkk ba mujj indoone seen mbay ma yàqu seen kër ya mabbu ñu mujj maanaam tasaaroo mëntuñ faa dëkkati janax yooye nag janax yi gën a bon ñu tuddee janax coy mooy boo demee ci borom xam-xam yi ci xayaatul xayawaan day wax ne mbooleem xayawaan yi moom rek la ci yàlla defal amul bët moom amul bët day dox rek amul bët waaye li mu ñàkk ci bët yëpp yàlla remplacé na ko ci nopp yu neex ak bakkan bu neex noppam yi dafa neex bakkanam neex te moom tamit fu salte rek la mën a dund te fu muy dund tamit ci biir suuf lay doon fu mën a nekk day gas ba mu xóot rek ca salte ba ca biir suufa muy dundee loola janax yooyu ñoo mujj ñëw gas seen yoon yooya nag ndox ya am yoon fekk Balqiis nag bi mu leen ko tabaxalee bàyyi woon na fa fukki yoon ak ñaar yoo xam ne ay jàlluwaayu ndox yi lay doon bàyyi woon na defal na fa ñetti buntu bii nekk ci suuf bii nekk kaw bii nekk ci digg bi buntu yooyu ci lañ daan jaaree léegi nag bi ñu demee nag li waral li lépp nag mooy bi ñu demee ba beew naataange ji ñëw seen dëkk ya rafet seen dëkk ya neex ñu mujj beew yàlla yónnee woon na ci ñoom Ibnu Abbas ne fukki yonantoog ñett waaye yonantu yooyu amuñu woon ay téere ndax diggante yonantu yàlla Isa ak sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam benn yonantu bu ñu yoonal bu am téere jaaru fa yu fa jaar yëpp amuñu ay téere ñu weddi leen wan leen ñoo ñu wax ñax ñu weddi leen ñu leen du ngeen sant yàlla seen xéewal gi ñu ne booy xéewal gi bàyyee ko fi tey ñu mujj beew nag baaxut moo tax teraanga ju la yàlla man di def mën a defal saa yoo beewee rek ñàkk ko ndax ñaar mooy xeeñ teraanga mooy beew ak tooñ te benn bi mooy waral benn bi ku beew rek bu yàggee nga tooñ moo tax kon bu la yàlla mayee ndomba tànk nga beew dugg nga gaal ak yàqule bu la yàlla mayee daraja nga beew dugg nga gaal ak yàqule bu la yàlla mayee xam-xam nga beew dugg nga gaal ak yàqule bu la yàlla mayee wërsëg nga beew tamit yaa ngi ci gaal goo xam ne maanaam dina la yóbbu ci tefes ak yàqule goo xam ne ñëpp dañ la yërëm kon ñii li leen tax a yàqule seen mbooloo ma mujj tasaaroo ba yaaram yi bu ñuy léebati ci mbooloo mu mën a tasaaroo dañuy wax ne tasaaroo na ba mel ni mbooloom saba ima gaa yi tasaaroo ñi dem Misra ñenn ña dem ku mel ni Xusay ibnu Kilaab jëm Makka ñenn ña jëm Saam ñenn ña daw jëm maanaam Yasriba booba yonentu bi demagut fa gàddaay yi moo tax Yasriba la tuddoon Awsu ji ngay dégg ak Xasraj ñoom ñooñe ci foofa lañ bàyyeekoon seen famille moo tax ay arab lañ ñoom tamit ñu dem foofa dem dëkki foofa noona ca foofa muy Yasrib yonentu bi fekk leen fa fekk dañu dem rek di bëgg a tuxu ñu fekk fa ay yëwoon ñu ne leen yonentu bi mujj a ñëw war a gàddaay mujj ak jamono fii lay gàddaay si ñoom tamit ñu ne nañ toog foofa xaaraale ko fa loolu moo sabab loola ñoom tamit maanaam ñu dëkk foofa nag seen tool ya nag ñaari tool yu naat yooya bi féetee woon ndeyjoor ci xuur wi
bi féetee woon càmmooñ ci xuur wa tool ya mujj yàqu ndox mi ñëw nangu ko ndox ma ñëw nangu seen kër ya ñu mujj tasaaroo mujj nag tool ya mujj sax gàncax gu xam ne kenn bëggut ko te gannaaw bi nga xam ne lam doon sax gàncax gu ñëpp bëggoon la léegi nag loolu lay alquran di wax si nii ca mbooloom saba ima moo tax mu ne laqad kaana wallahi nekk na li saba in ñeel mbooloo saba ima fii masaakinihim seen dëkkuwaay ya ayatun mandarga ayatun kawteef buy tegtale kartanal yàlla ga kartan ga nag mu badal ca ne jannataani ñaari boromi tool lañ xool mbooloo mu amoon ñaari tool benn tool ba an yaminin mi ngi nekk ci ndeyjooru xuur wi beneen ba wa shimaalin mi ngi nekk ci càmmooyu xuur wi tool ya naat mbooloo mat naat dëkk ya naat yàlla di leen ñaax nag lekkuloo lekk leen min risqi rabbikum ci wërsëgu seen borom lekk leen ci wërsëgu rëy wi yàlla defal leen waskuro ngeen sant lawoo ñeel yàlla ci xéewal gu rëy gi moom da ngeen xam ne baldatun dëkk la tayibatun bu teey seen dëkk bi neex na climat bi neex na ba weñ amu fi yoo amu fi gunóor amu fi jaan amu fi jiit amu fi même sax maanaam teeñ amu fi su ko defee kon nag wa am ngeen borom boo xam ne tamit rabbun borom la gafoorun bay jégalaa kon seen borom bi leen defal lii muy dëkk bu teey bi moom tamit borom la boo xam ne bu mën a jégale la kon nag ñëw leen ngeen sant seen borom lii la leen alquran wax lii la leen seen yonent ya yàlla yónni woon ci ñoom wax déglul lañ tontu seen gaaya yàlla ne fa aradoo dëddu nañ wan gannaawu yonent ya leen den xoo di fukki yonentoog ñett ñu ne leen soxlawuñ seen i kàddu liñ nekk kenn mënuñu cee bàyyi yàlla nag nee na fa arsalnaa yebal naa alayhim ci ñoom saylal arimi yolal njukkal géej ga géej gi commencé di yol ndoxu taw ba yol dugg ci seen néeg ya ñu mujj maanaam am problème yàlla ne wa badalnaahum wattee naa leen bi jannatayhim seen ñaari tool ya wattee naa ko jannatayni yeneen ñaari tool maanaam ma foolam ñaareel la ñaari tool yooyu mooy lan mu ne zawaatay ukulin yay boromi ñaari caf nga xamtin yoo xam ne dafa weex xatt wa aslin ak nguy si garab wa shay'in ak lëf min sidrin qalilin ci déem bukki seen tool ya mujj na lii rek dafa am yàlla ñu yàlla fayal maam Alaaji Abdoulaye Niass baat yi gënoon a naqaree firi ci alquran min sidrin qalil ca la bokk boo ko teqalee rek doo ko mën a firi ndax doo wax déem gu ndaw waaye dafa daan boole ñaari baat ne min sidrin qalilin déem bukki bokk na ci baat yi gënoon naqaree firi ka annahu ruusu shayatin ñenn ngi di ko firee boppi saytaane mu ne déedéet boppi ñàngoor la ci yàlla namb kon baat yooyu bokk na ci li nga xam ne dafa naqare woon a firi maam alaaji firi ko daan ko jam ca téeréem ba mu daan firee boo ko gisee rek yéemu su ko defee nag kon seen ñaari tool yu naatoon yooya mujj na yàlla remplacer leen ko mu yàqu di mujj di sax gàncax gu ngeen soxlawut déem bu ki xam nga ne kenn soxlawu ko ndax kenn du ko lekk mooy si déem bu mag boobu nga xam ne day rëy waaye boo ko lekkee day weex li ñuy tuddee tamit aslu muy nguy si garab ñenn ñi daan ko firee nguy jéeri garab la goo xam ne amut njariñ kenn bëggut ko xam naa nag nguy si garab ak déem bukki ku mel ni Assane Diouf du ko mën a dégg su bëggee mu yomb ci moom bañ koo jafe foog mu ànd ak Saalum ba dem Saalum ci kër Abdou Jaxe su demee foofu dana ko xamal baat yooyu muy nguy si garab ak maanaam déem bukki waaye Assane moom baat yooyu du ko mën a dégg moo tax yàlla ne fa aradoo dëddu nañ fa arsalnaa yebal nañ alayhim ci ñoom saylal arimi yolal maanaam njukkal géej ga wa badalnaahum wattee nañ leen bi jannatayhim seen ñaari tool ya jannatayni ñaari tool yoo xam ne zawaatay ukulin ñaari boromi caf nga lañ xamtin yu weex xat wa aslin ak nguy si garab wa shay'in ak lëf min sidrin qalilin ci dem bukki seen tool ya mujj na yàqu lii rek moo fa mujj am yàlla nag ne ku def lu bon mooy sa fay ku def lu baax ma fayale lu baax dañoo bewoon commencé tiitaru ngir naataange xéewal gu nekk ci ñoom ma fayee leen toroxtaane ndax nit fekkee alal moo la tax a bew ak naataange bu fa naataange ja bàyyeekoo ak alal ja nga delluwaat fa nga nekkoon fu mel ni nag ñàkk nañ seen kër yu rafet ya ñàkk nañu seen tool yu naat ya ñàkk nañu seen koom-koomu alal ja dañ doon mujj daan fat gan ñi waaye fu mel nii mujj nañu dem toxalu dem ci réewi jàmbur yi dem di liggéeyi bëgg ku leen fa kon maanaam beew baaxut ku beew yàlla toroxal la wërsëg wu la yàlla mën a jox wala ndomba tànk nga koy njukkalee yàlla beew ak tooñ ci torox rek ngay mujj bala ngaa dee ñëpp yërëm la moo tax yàlla ne daalika loolu ma tudd jazaynaahu moom lañ leen fayee bi maa kafaru ci sababu seen ak weddi
yàlla di laaju istifhaamu inkaar ne wa hal yujaasa ndax def na fay gu bon gii mu xasaf ko illa al kafooru ndare weddi haa kon képp kuy weddi xéewal ak yàlla wala ngay weddi yàlla mii borom xéewal gi fay gu bon gi rek mooy nekk sa fay dagale alal ba mu dagale yàlla yàq ko nga yaakaar dara yàlla tas ko nga liggéey alal ba yaakaar ca doo ko muur loo bàyyi ko fi loo yaakaar mu tas lu nekk sa loxo tamit nga ne man de mën naa am alal mais mënumaa def dara fekk la nga doon def ci lu bon moo mujj dagee ci sa kaw nga mujj torox léegi nag seen dëkk ya jege woon ak barke gi mu barke woon nga xam ne kuy tukki jarul yóbbal yoon yi am na sécurité fu la neex tey nga fanaan fu la neex nga yendu amul dara lu lay agressé ñi beew ne dañoo bëgg suñu dëkk yi soree voyage yu jege yi daal sàppi nañu dañoo bëgg dëkk yi soree nga dox lu mat 800 kilomètres doo jot dëkk loolu lañ bëgg ndax booy dem mën a yóbbuwaale yóbbal ak yooyu xam nga ñu dañoo beew waaye xoolal fi yàlla di mujj ak ñoom moom lay wax si nii moo tax mu ne wa ja'alnaa def nañ baynahum seen diggante dëkk ya fa ñu dëkk Sanaawu Yaman ñetti farsax la woon wa baynal qura ak diggante dëkk ya allati dëkk ya nga xam ne baarak naa barkeel nañ fiyaa ca moom muy Saam def nañ quran ay dëkk zahiratan yu jokkaloo wa qadar naa nattale nañ fiyaa ca dëkk ya sayra dox ba bu la neexee fanaan fii yendu fële ñu ne siiroo dox leen fiyaa ca dëkk ya layaali ya guddi ya wa ayaaman ak bëccëg yi aminiina mbir mu ngeen i way hóolu kenn du leen agressé fa qaaloo ñu ne rabbana yow suñ borom baa'id yàlla nga soril bayna asfaarinaa diggante suñ tukki yi na dëkk yu soree dëkk yu jege yi ànd ak sécurité gi sàppi nañu yàlla ne waxala moo tooñ nañ anfusahum seen bopp fa ja'alnaahum mu jël nañ leen ahadisa ñi ay xibaar ñi ay waxtaane nit ñi di leen waxtaane ca gaara place ya ba tey ñun ñu leen waxtaane tey fii ci wal fajri wa masaxnaahum mu ngete nañ leen kulla mu masaxin bépp ak mu ngete inna fi zalika nag nekk na ca loola la ayatin ay kawteef yi tegtale karte nag yàlla gu tëlewu dara ci koy jëriñoo nag li kulli sabarin yàlla ne képp kuy muñaakoon ba baxi mooy yàlla shakurin kay santaakoon ba topp yàlla ca lam ko digal ñu mujj beew ne dëkk yu naat yi sàppi nañu naataange ji ñuy dund sàppi nañu yàlla ne mujj naa toroxal leen nit ña di leen ataaya di leen waxtaane jigéen ña di leen demee marché jigéen ña di leen demee ci robinet ya ba tey tamit ñun ñu ngi leen di waxtaanee tey fii ci wal fajri te xoolal loolu bi mu xewee léegi ñeenti téeméeri at ñu mujj tasaaroo fu nañu dem torox ci àdduna bi dem di été ji dem ci yeneen réew ya di fa uti seen i liggéey waaye fekk na lépp loolu lañ ko daan uti ci ñoom kon réew lu mu naat réew lu mu développé bu ñu bewee nekk ci mooy yàlla rek la ñu am maanaam la ñu am moomaguñ ko maanaam faw dañ ko ñàkk yàlla dañ leen toroxal soo nekkee jëmm yàlla naatal la defal la xéewal nga bew yàlla dina la toroxal su la yàlla tamit ubbee ci wërsëg wala sa liggéey wala nga yore entreprise ngay tooñ nit ñi dundee seen i àq yàlla dina la toroxal ba nga mujj li nga amoon lépp nga ñàkk ko kon képp koo xam ne li la yàlla jox da nga bëgg mu yokk day ci dimbale nit ñi te yàlla tax day ci génnee asaka day ci dimbale ñi nga xam ne tene nga leen tabul tiitaru ci seen kaw lii boo ko defee rek li nga am yàlla day gën di yokk ndax yàlla am na ñaari malaaka benn bi dara du liggéeyam lu dul la muy wax lépp mooy ne yow yàlla ki yor te lim am dana ko joxe yàlla bu mu ñàkk lu muy joxe kenn ke ne yow yàlla koo xam ne lu xas dugg ci poosam kenn du sa jotati lu mu am yàlla nga ko yàq ñaari malaaka yi ba bu set buñ xëyee la ñuy ñëw ñaan allahuma amsik mumsikan talafan kii ne allahuma anfiq mumsikan maanaam munfiqan maanaam xalafan kene munfiqan xalafan kene mumsikan talafan su ko defee kon ñaar ñi duñ ñàkk Cheikh al Islam Haji Ibrahima dafa daan wax ne nit ki su fekkee lu mu am di ko joxe alalam day xalaf-xalafi rek di gën di yokk rek lu dem rek la leen ñëwaat lu dem rek la leen ñëwaat ndax lu tax allahuma anfiq munfiqan xalafan xalaf jooju mu ne lay alal jëy mujj def rek lu dem rek la leen ñëwaat su fekkee ne ku joxe dootoo ñàkkati ku watu dootoo saxaat kawar su fekkee ne ku joxe dootoo ñàkkati soo daggee say we dootul saxati waaye lii lépp loo ci def maanaam safaan ba yàlla wan la ko te loo joxe tamit lu gën rek ngay gën di ñëw dañuy wax ne wërsëg maanaam ñett la maanaam fii ci sa loxo bi 5000 francs moo ci ne conc bi 25000 fii nii 50000 soo joxee maanaam 5000 bi 25000 yi wàcc 50000 bi wàcc ñëw rempli fii waaye nag feeg yaa ngi téye 5000 bi du dem tamit dara du ñëwaat moo tax loo joxe rek maanaam lu ko gën ngay ñàkk ngay amaat waaye nag wóolu yàlla moo jafe man 5000 bi ma amee du ma ko fi joxe di perte tanga taxawul ma def nangam ak nangam léegi-léegi sax nga bëgg a joxe mais da ngay mujj joxe loo xam ne du am solo léegi-léegi nit dem ci sëriñ bëgg ko jox addiya wala mu gis yalwaankat wala ku néew doole daal di laaj gëdd poos bi ba mu njëkkee nuyu poos bi rek 5000 nuyu ko mu ne bii baaxut dugalaat
maanaam 10 000 nuyu mu ne baaxut 2000 nuyu mu ne baaxut dana wane gannaaw nag mu ne ba mujj fa muy mujj mooy 500 francs lay mujj génne wala 100 francs su ko defee kon li wàcc li muy joxe du am solo moo tax la muy amaat du am solo kon fokk ngeen joxe li ngeen gën a bëgg yàlla jox leen ci li ngeen gën a bëgg lan tanaalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun su ngeen joxee li ngeen gën a bëgg rek yàlla jox leen li ngeen gën a bëgg su fekkee alal nga gën a bëgg dee ko joxe rek alal ku koy toroxal di ko joxe doo ko ñàkk foo jëm yàlla dimbali la waaye boo koy jël di ko teral di ko di maanaam foo toll di ko korkor doo am dara da ngay torox rek dara nga dut am su ko defee kon nag yàlla mi ngi ñuy yee ci loolu joxe am na solo trop ñii lañ am bañ ko nekkee bañ caa de yàlla toroxal na leen léegi nag yàlla di wax ne ñii de iblis yey na leen xam nga am na jaami yàlla yoo xam ne iblis pare na ci ñoom la bëggoon ci ñoom am na ko dafa bëggoon ñi bon nañ kon ma ngay tëdd nelaw bëggoon nañ maanaam ñi sànku nañ moom lay wax si ni ne wala qad sadaqa wallaahi sa dëggal na alayhim ci ñoom iblis xannoo njortoom ba la iblis njortoon ci ñoom am na ko amatul ci ñoom soxla fattabuuhu topp nañ iblis illa fariqan da rek kuréel bu tuuti minal muminin ci way gëm ñi de illa ibadaka minhumul muxlisina rek ñoo ca mujj yàlla nañ ci yàlla boole waaye ña ca des ñëpp la uxuyannahum ajmain ca iblis waxoon maanaam bëgg na ko moo tax gaa yi la léeg-léeg iblis am na foo xam ne bu fa jaaree du ralentir sax bu ñëw fekk gaa yi ca baal ba ñee nekk ca bëre ba ñee ngay fecci da leen yëkkati loxo rek waaw góor li ma bëggoon yéen a ngi ci awma ci yéen soxla waaye iblis kay ñamay wax ak moo ña ca jàkka ak di def lu baax ak ñooñe moom foog mu xaw a ralentir fexe nu mu leen yàqale waaye ñi nga xam ne moom iblis la mu bëggoon lépp ña nga ca moom da leen di saluer rek ne waaw leen góor nii laa ko bëggee woon nag yàlla ne wa maa kaana nekkut lahoo ñeel ko moom iblis alayhim ci ñoom min sultaanin ci noteel li tax iblis not leen dara waralu ko illa li na'lama lu dul ñu feeñal suñu xam man yuminu koo xam ne dana dëggal bil axira ci àllaaxira mi man ci nga xam ne huwa moom min ha ci àllaaxira fii shakk aji nekk la sikk wa rabbuka borom sa moom de xafiisun aji wattu la xafiisun aji fuglu la ala kulli seen ci lépp lëf ñii nag boo gisee iblis colonisé leen balam bëggoon ci ñoom ñi am ko kuréel bu tuuti iblis mënu leen a colonisé du dara man yàlla maa bëgg a feeñal sama xam man xam naa ñay dem safara xam naa ñi dem aljana waaye damay koo bëgg a feeñal ci yéen ba ngeen xam ne ñii baax nañ ak ngeen ma feeñal ko ci yéen ba ngeen xam ne ñii baaxuñu su ma ko defutoon du ngeen mën a xam ñu baax ñoo ñu bon ñi kon nag loolu maa ko doxalee ngir bëgg yéen ngeen xàmmee leen aayaat yi tegu ci yàllaa ngi wax ak waa Màkka yi yonent bi mu wanee mandarga yu rëy yéeg ak fi yàlla jaar yëpp ñoom yeneen i yàlla di leen jaamu yàlla di leen ñaawal ne waaw yéen man de ñi ma def ne maay seen yàlla li ma leen defal rëy na maa leen bindal asamaan mu tiim leen bindal leen suuf di leen wërsëgal may leen jàmm jox leen climat bu baax comme ni buñ bàyyeekoo léegi waaw yéen yàlla yi ngeen di jaamu luñ leen defal lu ñuy wax tus mënuñoo defal dara yàlla joo xam ne bu ko weñ taqee sax mënu koo dàqal boppam yow guddeeg bëccëg nga sëkk ci kawam di ko jaamu kenn gënu laa doxadi daxufa taalibu wal matlub kii sàkku moo doxadi ka ñu sàkku moo doxadi ndax ñoom ñaar jëf kenn du ci jëriñ sa morom moo tax yàlla ne qul waxal ne udduxu na ngeen xoo ladina ña nga xam ne sa amtum wax ngeen ne ay yàlla lañ min doon laay te duñu yàlla su ngeen leen wooyee mënuñ leen a jëriñ dara ndax mënuñoo jëriñu bay jëriñe ñoo xam ne laa yamlikuuna moontiñ misqaala zarratin kenn peppab sànq lañ fi samaawaat juróom-ñaari asamaan wala fil ardi ak juróom-ñaari suuf li fi nekk lépp amuñ ci lu toll ni peppab sànq lañ ci asamaan ci suuf li fi ne lépp moomee rek yàlla la mindeefam lañ ay jaamam lañ wa maa lahum dédd ñeexal leen fiihi maa ci asamaan ak suuf ñoom xërëm yooyu min shirkin ci bokkaale amuñ ca dara wa maa lahu dédd ñeexal yàlla min zahirin ci kenn ku koy sotle minhum ca yàlla yooya lu mu bëgg a def moom kenn koy def kenn du ko dimbale kon nag bàyyi leen fi ñi mënut bàyyi leen fi ñi xamut bàyyi leen fi ñi amut dem topp yàlla mi xam boole koog am boole koog maanaam kàttan su ngeen ko defee lu ngeen bëgg mu defal leen ko loolu rek mooy xulaasatu aaya bi waaye bu ngeen fi bàyyee koo xam ne nii mooy ki man lépp dem di topp ku mënut dara da ngeen di mujj perte te nag ñii ngeen topp mënuñ dara mënuñ ko fii ci àdduna bu yowmal qiyaamee duñ leen mënal dara mooy duñ leen ramm su ngeen nekkee ci ay giraawaali coono tamit kenn du leen mën ramm foofa safara ngeen di dem moom lay wax ci ni ci àllaaxira ja moo tax mu ne wala tanfa'u du jariñ ash-shafaa'atu rammu gi indahu fa moom yàlla illa liman azina lu koo xam ne digal na la woo ñeel ko àllaaxira ku fay ramm rek mooy ku yàlla jox ndigalal ramm te foofa nag bala ñoo joxe ndigal hatta ida fusi'a maanaam foo xamee ba tax nga xam ne jàqeef na maanaam fusi'u maanaam jàqeef nañ fa mel ni waaw nga ci dolli fu mën koo firi
an qulubihim ci seen xole ñëpp jàq tàqalikoog seen sagoya ndax ñun danañ mucc bay keneen di mën a muccee ci ñoom foofa la yàlla joor a doxee ndigal ña muy jox ndigal ñu ramu su ko defee ña nga jàq naan xaaloo ñu ne maada qaala lan la wax rabbukum borom seen xaaloo gaa yi ne leen malaaka yi ne leen yàlla day wax na waaye lam wax alxaq mooy waxi dëgg woo moom yàlla al aliyu mooy aji not ci nguuram alkabiru mooy aji màgg ja de maanaam bu ñu yeggee yowmal qiyaam kenn du fa ramme lu dul ci ndigalal yàlla wala yashfauna illa liman irtada fële ca baqara mu ne man nga la si yashfau indahu illa bi idnihi àlaxira ku fay ramm ndigalal yàlla dong ngay rammee te ka ñuy ramm tamit ku yàlla gërëm lay doon mu doon tudd baatu seede bi di julli am lu mu manquile yàlla teralee ko nit ku baax mu ramm ko waaye koo xam ne sax baax le woo dara duy julli du xoor du joxe asaka du tudd baatu seede bi kooka moom kenn du la mën a ramm ci dara ndax xamoo dara ramm fu ñuy booy ñaanal nit ki intervention day fekk mu xam dara waaye waajoo xam ne dafay jaay dorog wala mu rey nit wala mu lu mel noona nga ñëw boo ñaan intervention looy wax mënoo koo xam mais su fekkee tey waa ji am na dara ci dëgg am lu mu manqué ban nga koo ñaanal intervention ne comme nag lii damaa bëgg ngeen dëgg ci jéggal ko lii waaye koo xam ne léppam giraawaali la kenn mënu ko ñaanal intervention kon boo tuddul baatu seede bi julliwuloo defoo lu baax bu yowmal qiyaamee kenn du la ramm bu ko defee kon nag ramm ku nekk ci xat-xat lañ koy def te ñu nekk ci xat-xat sax bay rammee bala ñoo ramm ñoom fekk na jàq nañ malaaka yi bala ñoo ramm ña ngay jàq ndax ñun dañ mucc yonent yaa ngay jàq ne ndax ñun dañ mucc awliyaaw yaa ngay jàq ne ndax ñun danañ mucc su ko defee tamit ñu baax ñu borom xam-xam yaa ngay jàq ne ndax danañ mucc foofa nag ñu jàqee ne danañ mucc yàlla musal leen ba pare tere leen ne leen kaay leen danaa leen may kotaawu nangam ngeen ramm ko ñii mu may leen kotaawu juróom-ñaar fukki junney nit ñii million ñii mu may leen milliard ñii mu may leen junne ñii téeméer ñii fukki nit ñii kenn nit ñii ñaari nit ku mel ni Ousmane kotaam génn na dana ramm lu toll ni ba nii mu daal kooku yonentu bee ko wax weeru koor kotaam génn na yonentu nee na weeru koor dana ramm képp ku koy taxawee daan xoor ba tey tamit alquran kotaam génn na nee na dana ramm képp ku ko daan jàng bu yowmal qiyaamee mu sol rabbu avocat taxaw ci kanam yàlla ne ko damaa bëgg nga ramm loo ma kii daf ma doon jàng guddeeg bëccëg yàlla ne ko may naa la ko mu ramm la kon nag am na ci ñoo xam ne seen tur génn na ba pare su ko defee nag am na ci ñoo xam ne nag seen tur génn gut li ci des nag mooy rafet njort rek maanaam ci seen wàllu wa waaye toog rek nag ba nga def dara jël sa lépp bëgg koo sukkandiku ci ne daf may ramm ci erreur nga nekk ramm ku ñu koy def mooy ku nekk ci dara te maanaam ku ñuy ramm ku nekk ci xat-xat la ñàkk a nekk ci xat-xat moo ko gën a wóor waa joo xam ne tey yóbbu nañ ko police sëj ko fa gaayam bokk ak néeg wala kër ñetti fan gisuñu ko ñu naan jàllale nañ ko jàllalewuñ ko gaa yi door dem ñu jàllale ko ñu nañ ñaan intervention ci siis bi nañ jaar fii nangam ak nangam ñàkkoon a dem foofu moo ko gën a wóor te loolu nag boo ci bëggee sëriñ bi nga gëm di ko topp la muy digle da nga koy def la muy tere nga bàyyi ko boo liggéey fu mu gis boppam gis la fa waaye toog nag li sëriñ bi digle defoo bu teree bàyyi woo nga bëgg la sëriñ ba am nga am ko bëgg jël sa mbir wér ko fa dafay yomb ba ëpp nag loolu benn sëriñ diglewul ko ayaat yi tegu ci mi ngi wax wërsëg xam naa sax mooy bopp xisib bi qul man yarsuqukum lay wax ci nii wane ne na seen xel yi dal ci wërsëg kii wërsëgale kenn rek la mooy yàlla bu la joxee wërsëg bu ñëpp kompoo woon mànkoo ne tamit du sotti tamit dara lañ ci mënut waaye bu la yàlla xeñee bu la ñëpp yéene tamit du sotti te mu ne tamit rafet leen seen xel ci wërsëg moo ëpp doole fan wërsëg ak fan buñ doon xeex yonentu bi ne wërsëg daane fan looloo waral it ki nga dem ba ne fanam jeex na mënta defati dara ñu ngi yëkkatee ko tëral mënta lekkati sax bañ koy mujj di xool wala ñu koy sampal ay prévision fekk wërsëgam a jeexagut fokk mu lekk loola wala ñu sampal ko mujj am jeexital ci yaram bi door a dee moo tax yonent bi daan wax ne rafetal leen wutin yi kenn ci yéen bala fee bàyyeekoo wërsëgam dafa jeex fekk sa wërsëg jeexut doo dee waaye bu sa wërsëg jeexee ren nag nga dee su ko defee kon nag ñaawal taxuta am loo war ta am rafetal tereewuta am li nga war a am su boobaa kon nag wërsëg dafa yàgg nit ki ba mu juddoo bañ ko ba mu amee téeméeri fan ak ñaar fukk yàlla wal rooxu ci biiru yaayam te malaaka mi def ko yaay ya yëgut ko foofa lañ enregistré wàlla wërsëg wa ñu enregistré fan nga enregistré rafetaay ba ak ñaawaay ba guddaay ba ak gàttaay ba texe ga ak ñàkk texe ga wërsëg wa day xatam day yaatu foofa lañ ko enregistré ba pare nag bàyyi ko kon yow sa wërsëg moo la fi jiitu moo tax kon soo yeboo rek nga rafetal ko gis nga yàlla kenn du moom moo tax ba nga ñëwee la nga wërsëgoo rek taxaw na di la xaar ba nga ñëwee li nga war a njëkk a wërsëgoo ci kaw suuf mooy sa weenu yaay yaa ngi fi woon sa yaay nekk fi ci ëmb bi yow waaye soow mënul génn waaye keroog ba nga juddoo rek meew génn noonu tamit ñam yu nga war a lekk
biberon bi yëpp ñu defar ko lépp nga commencé di ko jariñoo fi nga war a tëdd li nga war a lekk ak sa logement lépp loola fekk na mu pare moo tax tamit nit ki bu ñëwee rek jooy maanaam ku judd ci àdduna jooy àdduna dafa naqari ku la fi indi na la coono àdduna dëkkër gu métti la moo tax ku ñëw jooy ku judd jooy liir bu ñëwee la muy njëkk a def rek mooy jooy bàyyi yaag tànta yaag bàjjen ya commencé di sawar am nañ doom am nañ sët moom muy jooy rek ñu ne ko looy jooy mu ne damaa bàyyee ko ci place boo xam ne lépp ma wër te dara warut ma ngeen indi ma ci place boo xam ne lépp ma wër lépp war ma fu ma jëm foog ma jooy étage yi fu ma jëm ak ñoom oto yi fu ma ci jëm ak ñoom ñeenti es yi muy saako ceeb beeg facture SONES beeg Senelec ak Sonatel bi fan laa jëm ak moom te fee ma nekkoon 9 mois sama logement kenn laajul ma benn caution indi luñ ma facture courant du ndox du dara te sama dara manqué wut moo tax liir bu ñëwee rek jooy saahir ba ne jow doomu aadama da ngaa juddu nit ñi ree yow ngay jooy soo dee nit ñi di jooy waaye fexeel ba bu nit ñi jooy yow fekk yaa ngi ree ci sa biir bàmmeel yàlla nañu ko yàlla defal loolu tamit fii lañ koy liggéeyee nag moo tax yàlla ne qul waxal yow yonentu bi ne man yarsuqukum ana kan moo leen di wërsëgal mina samaawaati tukkee ko ci juróom-ñaari asamaan yi wal ardi ak juróom-ñaari suuf yi buñ la tontuwut qul wax leen ne allahu yàlla moo leen di wërsëgal wërsëg yàlla rek moo koy joxe wërsëg nag ñaar la xissiya ak maanawiya maanaam wërsëgu xissiya mooy lu ñuy lekk wala ñu sol ko wala ñu dëkkee ko wërsëgu maanawiya mooy luy dundal rooxu di dundal xol di dundal xel ñaari wërsëg yëpp yàllaa koy joxe yàlla nag def ne yàlla nag di laaj ne kon yàllaa koy joxe wa innaa naka ñun ci rafet ak maanaam woote rek xoola yàlla waxi nam num rafetee ne wa innaa naka ñun jullit ñi aw iyaakum wala yéen xéeféer yi la alaa hudan aji nekk lañ ci njub aw fii dalaalin wala fig sànkote mu bi ñun ngay aji biir soo déggi soo jàngee aaya ji firi ko te jàngoo balaaxa da ngay foog ne dafa bëgg a wax ne ñu ne di yéen daal am na ci ñu nekk ci njub am ci ñu nekk ci réer noonu nga koy déggee fekk bëggut a wax loola dafa bëgg a wax ne ñun jullit ñi ñoo nekk ci njub yéen ñu dul jullit yéen a nekk ci caaxaan lafun wa nasrun murattabun la maanaam wa inna la ala hudan wa iyaakum aw iyaakum la fi dalaalin loolu la bëgg a wax ñun ñii ñoo nekk ci njub yéen ngeen nekk ci réer moo tax kon aaya ji pour nga dégg ko foog nga jàng balaaxa waaye bëggut a wax ne rek ñun ak yéen kenn nekk na ci njub kenn ci nekk ci réer déedéet dafa bëgg a wax ne ñun jullit ñi ñoo nekk ci njub yéen ngeen nekk ci réer moo tax mu ne wa innaa naka ñun jullit ñi la ala hudan aji nekk lañ ci njub wa aw iyaakum wala yéen xéeféer yi nga xam ne defu leen jullit fii dalaalin yéen a ngi nekk ci sànkute mu bi ñu ngay aji biir loolu la bëgg a wax xul wax leen ne laa tusaluna déefut laaj leen amma ajram naa waris li nga xam ne fàgg nañ ko ci bàkkaar wala nusalu déefut laajeef ñu amma taamal li nga xam ne tamit yéen a ngi koy jëf lu ngeen def ci lu bon yéen a yenn responsabilité suñu yoon nekku ci ñun tamit luñ def ci lu baax ñoo yenn responsabilité bi seen yoon nekku ci benn bàkkaar du tegu ci ñaari loos nga def bàkkaar yàlla nag bëgg la ko mbugal kale déedéet di kenn ku ne sa bàkkaaru bokk wala taziru waziratun wisra uxra ci aay ji ngay déggee sanañ li ñuy wax naan doom gi judduwul ci yoon al safara la jëm ak nangam doom gi judduwul ci yoon bu jaamoo yàlla baax di def lu baax ku ko njëkk a aljanna nga ko njëkk a dee moom kay deful dara kay def dara kay ñu war koo mbugay mooy bàyyam ma ko jur ci lu dul yoon waaye moom deful dara waaye yaaram ya dañuy tuddee waladu zina koo xam ne waladu zina dañ koy tuddee walidu zina ki nga xam ne tey dafa juddu mel ni dañ koo jur ngir njaaloo rek fu mu toll ñu ngi mooy rek ak jigéen ñi kooka ka annama wulida li zina loo tax ñu tuddee ko waladu zina fekk walidu zina lañ ca namu waaye namuñ ci waladu zina ba deful dara moo tax hadis yi naan waladu zina du dem aljana comme jural du dem aljana ba muy juróom-ñaari yoon boo demee ci kifaayatu raaxibin bu maam alaaji Malik dafay wax ne même hadis bu wéroon dañ koo war a taawil waladu zina bi deful dara boo koy taawil ngay wax ne walidu zina waaye waladu zina bi deful dara kon nag moo tax imaamu Malik ne waladu zina bu jàngee am xam-xam jub mat na ilimaan liñ sib rek mooy mu nekk imaamu ratib waaye mu nekk deuxième imaam ak troisième dara nekku ci Cheikh na Tijaani ne bu sellee jël tariqa bi ku ko njëkk a aljana nga ko njëkk a dee kon maanaam deful dara kañ ko ka ko def dara rek moom la kookaay def yi waaye mooy amul benn problème moo tax mu ne xul waxal ne laa tusaluna déefut laaj leen amma ajram naa walis loo xam ne fàggu nañ ko ci bàkkaar wala nusalu déefut laajeef ñu amma taamaroon walis loo xam yéen a ngi koy def yéen ci bàkkaar de xul wax leen ne yajmau dana dajale bayna naa suñ diggante rabbunaa suñ borom moo ñu dajale su ma yaftahu topp mu xattee bayna naa suñ diggante bil xaq ci xatteeb dëgg
huwa moom yàlla alfataahu mooy xattekat bi al alimu kay aji xam la muy xatte mbir mu ne maanaam la ca place am la koy teg du jël dëgg di ko jox ko moomut du jël timit ci amul dëgg di ko xeñ dëgg moo tax mu ne qul wax leen ni arooni xamal leen ma la dina nga xam ne alxaqtum ak ngeen bihi ca moom suraka seen bokkaale yi seen way bokkaale yi ngeen jël di leen bokkaale wan leen ma leen anañu kàllaa dëgg bal li fi nekk yàlla xamul bokkaale huwa moom yàlla huwa moom dong allahu mooy yàlla al-aziz ka aji not ci nguuram alxakimu ko aji xereña de kon nag wan leen ma ana seen yi ngeen doon bokkaale am nekkatuñ fi kon nag dëgg bu caaxaan jeexee daal yàlla waruñ ko bokkaale kenn bokkuñ ñoo kenn ci bind ci ray ci wërsëgal ci dee kon nag su boobaa maanaam waruñ ko bokkaale kenn ci dara aaya ji bokk na ci aayaat yi tekki ne Seydunaa Muhammad a gën ci mbindeef yi ndax ba ko yàlla ne dama laa yónni nga matale ci mbooleem mbindeef yi comme yaa yónantu mbooleem mbindeef yi kon day fekk ne yaa gën ci mbooleem mbindeef yi rek ndax yeneen yónantu yi la jiitu woon kenn ku ne dama ko yónni ci ñëppam ña yónantu yàlla noox wa laqad arsalnaa nooxan ilaa qawmihi wa ilaa aadin axaahum huud wa ilaa samuuda axaahum saalix wa luutan id qaala li qawmihi waaye yónantu bi nag wa maa arsalnaaka illaa kaafatan linnaasi loolu moom kenn dong moo ko am moo tax mu ne ko wa maa arsalnaaka yónni wuñu la illaa kaafatan lu dul ngay mbir mu ngay aji matale linnaasi ñeel nit yépp ci lañ la yónni ci jinne yi lañ la yónni ba ci yónantu yañ yónni woon sax yaay seen yónantu bashiran mbir mu ngay aji bégle képp ku la gëm ci aljana wa nasiran ngay aji xuppe képp ku la weddi ci safara walakin akthara naasi li gën a bëri ci nit ñi nag loolu de laa ya'lamuuna ñoom xamuñu ko moo tax ñu ngi ci sànku te bu leen yóbbu safara su ko defee nag wa yaquluuna ña ngay wax naan mata hadha al wa'du kañ la bisa bi la dëhal kañ la bi la dëhal te mooy bis bi ñu yàlla sëkku ci mbugal kañ lay ñëw in kuntum ne nekk na saadiqiin di way dëggu yéen yonantu yi kañ la yàlla ne leen xul wax leen yow yonantu bi ne leen lakkum aji nekk la ñaal leen mi'aadu yawmin rendez-vous bis ba dina ñëw de buñ ci heggee laa tastaaxiruna du yéexaleef an walis di fa saatan lu toll ni saa wala tastaqdimuuna du jiital leen du ngeen avance ba tey an walis di fa saatan lu toll ni saa moom daal du ngeen avance du ngeen retard rendez-vous bi leen yàlla soxla rek ngeen ñëw net amul avance amul retard midi laa leen soxla midi pile ngeen yegsi rendez-vous yëpp mën nañ koo faussé ba mooy rendez-vous àllaaxira bu la neexee waa ji jox la rendez-vous midi nga toog ba def ko rendez-vous Sénégal li gaa yi wax nga toog ba 1 heure wala 2 heures nga door a dem waaye rendez-vous yàlla moom kenn du tardé kenn du absent ñëpp ay teew bu walee bufta bi ñëpp dekk ci seen bàmmeel yi téye seen téere jëm ci péncam yàlla ma te pourtant mala Israfil mi war a wal bufta bi moom ci boppam sexaale na ko ba pare di xaar yàlla ne ko walal rek day xaar rek yàlla jox ko ndigal rek mu wal xaw ma nag dafa teel a sex wala dafa jege rek nag waaye bu ko walee ñëpp tabaarakallaahu dekki jël seen téere ya jëm ci péncam yàlla ma mu bu ko defee nag ñi dekki ñi teg ñeent fukki fan bu ñëpp dee bu ko walee ñeent fukki fan ñeent fukki at ñëpp dee mu waraat ko ñeent fukki at mooy nekk diir bi ñëpp dekki jëm ci péncam yàlla ma nag kenn du tardé ñu njëkk ñaag ñu mujj ña yàlla ne foofaa mat gàcca gu la mën a dal ci àdduna matul gàcca genn wàll gàcce la lu tax am na ñu dee ñu ko yëgul am na ñoo dund ak ñu la xamul am na ñoo xam ne xamuñ sax yaa ngi dund bay am gàcca àllaaxira nag foofa kenn du tardé ñu njëkk ñaag ñu mujj ña moom la alquran ne yawma tubla sarairu fa ma lahu min quwatin wala naafir kon foofa moo am gàcca wa qaala wax na ladina ñi nga xam ne kafaroo weddi nañ ñu ne lan nu'mina ñun dee dëggaluñ bi haada alquran ci alquran ji yàlla wàcce ci yonent bi gëmuñu ko wala bi lazi du caakeen ci la nga xam ne bayna yadayhi jiitu woon na ko ciy téere tawreet ak linjiil ak zabuur ma ko jiitu woon gëmuñu ko yàlla ne walaw tara doonte gisoon nga yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam idil zalimuna boo xamee ne tooñkat yi mawquufuuna ñuñ taxawal lañ indi rabbihim fa seen borom di régler seen mbir foofa de boo ko gisoon da nga gis lu ñàng da nga gis lu rëy rëy mu xasaf ko buñ fa yeggee foofa yarji'u dana dellu ba'duhum lenn ci ñoom ilaa ba'din jëm ci lenn ñuy xuloo lu ñuy wax dañu delloo lenn ci ñoom dañu dellantu alxawla wax ja yaqulu dana wax la si na ñi nga xam ne maanaam istud'ifoo lompoleef na lañ dañ doon toppe li la si na ñeel ñi nga xam ne istakbaru dañu rëy lu woon bañ topp leen ñañ doon toppe mooy sëriñ yañ toppoon taalibe ya leen toppoon joxar bi leen lu ñu leen di wax ñu leen law laa antum su taxutoon ak yéen sëriñ yi doon ñu dëdduloo lëkku naa ñu nekk mënu di way gëm de su ñàkk gëm gi yëpp yéen ñu gàllankoor jëmee ngi seen bopp waaye su ngeen ñu joxañoon yàlla rek ñu dem ca direct duñu xam benn problème
moo tax bu yawmal qiyaama kenn ku nekk nga toppoon ak la toppoon da ngeen régler seen mbir ci kanam yàlla soo ko jëmale woon ci sa bopp mu ne la yaa ma tardeel yaa ma toroxal boo ma wanoon yàlla rek ma xam maanaam ma noppalu su ko defee mu ne kat wanoon naa la dëgg ji da ngaa bëggoon say caaxaan yàlla boole leen ñoom ñaar ñëpp dugal leen safara ke réer le woon ñaari mbugalu réeram mi ak mbugalu réer leen mi ka ñu réeraloon menn mbugal muy mbugalam réeram ma rek moom la yàlla di wax ne xaala wax na ñi nga xam ne maanaam istakbaru dañoo réy woon bañ topp leen li la seen ñaan ñi nga xam ne istud'ifu dañ leen a lompaloon ba ñuy toppee ñu ne nax nu ñun de nax nu ndax ñun saddannaakum ñoo leen dëdduloo anil huda wala si yoonu njub bi ba'da iz jaakum gannaaw bi nga xam ne dikkal na leen bal li fi nekk daal du ñun de ba kuntum nekk ngeen rek mujrimiina di way fàggu ay tooñ yéen nekk ci ay kàccoor waaye ñun maanaam réeraluñ leen wa qaala wax la si na ñi nga xam ne istud'ifu lompaleef na leen li la seen ñaan ñi nga xam ne istakbaru dañoo réy loon bañ topp leen ñu leen di wax ne bal li fi nekk makkaru lay li daan pexeem guddi mu ngeen ñu fexeel la wa nahaari bëccëg yéen a ñu mbaal ci seen pexey guddi yi ak seen pexey bëccëg yi gàllankoor ñu ba nga xam ne tey ñu topp leen ba istamaru naa ba ngeen ñuy digal an kufra ba ñuy weddi billaay ci yàlla wa naj'ala ñuy def la ñeel yàlla andaadan ay ndend yàlla ne wa asaroo nëbbu nañ foofa ñoom ñëpp kañ doon toppee ka ko doon topp ana daamata ak réccu lama raaw ba ñu gisee alxasaaba mbugalam yàlla bi waaye lu ci mun di am yàlla ne jërëjëf malaaka yi xeew leen ñëpp ngeen ngañ leen dugal leen safara moo tax mu ne wa jaxal naa def nañu al aglaala ay gax boole loxo yi ak doq ya takk ko fii axnaaqi lazina ci doqi ña nga xam ne kafaroo weddi nañ yàllay laaj nag ne hal yujzawna ndax def na fayef leen ña doon topp di réeral nit ñi ak ña leen doon topp ñu leen di réeral illa ma kaanoo lu dul loo xam ne nekkoon nañ yaamaloon di ko jëf kon nag suñ la toppee boo bëggee noppalu wanal ñu leen di topp yoon wa jëm kër yàlla nga noppalu ñu noppalu buñ ca tegee nga xam ñaari yool buñ ca tegewul nga am benn yool mu yoolu gindi ga su fekkee ne nag da nga leen a toppale jëbal leen yoon wu jëmut foofa dugal leen ci yeneen yoon yi ci yowmal qiyaama yaag ñoom ñëpp nga dugal leen safara yow ñaari mbugal mooma mu am benn mbugal su ko defee kon nag xuloo bañ war a xuloo ëllëg ca kanam yàlla koo mënoon di topp yàlla defal nga la déclaration bi fii nga teel koo xam su boobaa nag koo mën a topp fu mu la jëmee yow xam nga ko nga yeewu ànd ak sa xel mi xam bu baax a baax ci li ngay xalaat ba xam bala ngaa yegg ëllëg ca kanam yàlla réccu yi am te du jëriñ kon nag yàlla yee nañu kenn ku ne xam na lan ca moom aaya ji tegu ci yàlla ne fu ma mosee yónnee yónantu rek patron yi ñoo koy njëkk a weddi dëgg joo andi ci penc yi patron yi ne du dëgg ndax xaalis kiiraay la daraja kiiraay la juddu kiiraay la ndomba tànk kiiraay la moo tax yónantu yi ba leen yàlla yónnee ña gën a ñàkk ñoo leen njëkk a gëm ña leen gënoon a njëkk a weddi mooy patron ya borom xaalis ya ndaxte dañu foog ne seen alal ju bëri ji lu yàlla yónni ñoom la war a wax ak balaa yàlla wax ak kenn ñu la war a wax ak ndax ñooy rek koppoor yi loolu la ñu gëm moo tax maanaam nit ku baax ku nekk ñu ëpp alal ñooy gën a yéex a jëriñu ca moom waaye tamit ñi nga xam ne ñoom amuñ benn gàllankoor amuñ benn problème amuñ benn xijaab ñoom fu ñu gisee dëgg rek amuñ dara gi ju leen ni gàllankoor dañuy dem toppi loola moo tax mu ne wa ma arsalnaa musuñoo yónnee fii qaryatin ci ñoom dëkk illaa qaala lu dul ba wax naa mutrafuha ñuñ xéwloo nga ca dëkk ba mooy borom alal ya ne innaa naka ñun kaafiruuna way weddi lañ bi maa ursiltum ci loo xam ne weddeef la leen yónneef la leen bii ca moom lañ leen yónni ñun dañ ko weddi gëmuñu ko yónentu ba ma mës a yónni rek patron yi ñoo koy wax lii maanaam lii la yónni daal ñun gëmuñu ko demal seeti ñu la gëm yàlla bu doon bëgg ñu gëm ko ñun ñu yore koppoor yi lay wax ak waaye yow mu ñàkk nii bu la yàlla yónnee tamit kenn du la déglu bu ko defee nag ñu amaat beneen kiiraay waqaaloo ñu ne ndax nu ñun aksaru ñoo gën a bëri am waalan ci xalal lu ñu am ci compte banque am ko ci ay immeuble yow amoo dara nga naan yaa ngi ñuy xoo suñu alal ji dong nga bëgg wa awlaadan ñoo leen ëpp ay doom li fi nekk yëpp suñuy doom lañ yow amoo njaboot wa maa nax nu déet ñun bi mu'azzabiina ñu nekk ñu ñuy mbugal de suñu xalal ju bëri ji ak suñ doom yi teral ji ñu yàlla teral ci àdduna bu yowmal qiyaama day ëpp day raw rek di continuer waaye ñun kenn duñu mbugal kon nag lii mooy pas-pasu borom alal yi waaye nag alal bu la ko yàlla joxee defoo ca lu baax yaag moom yëpp yàlla bool leen mbugal leen moom lay wax nii moo tax mu ne wa maa amwaalukum déet seen alal yi wala awlaadukum du caakeen seen doom yi bi la tii di la nga xam ne tuqarribukum dana jegeel leen indana fa ñun sun faa ak jege seen alal ju bëri ji jaamuhu leen ci yàlla du leen bijjël lu dul sori yàlla waaye mënu leen a indil jege yàlla seen alal ju seen doom yu bëri yi yaru leen ci yoonu lislaam du leen jariñ lu dul sori leen yàlla su ngeen bëggee mu jegeel leen yàlla jaamu leen ci yàlla seen doom yi ngeen teg ci yoonu siraatul mustaqim yàlla ne faw ñu ne mu ne kay ilaa man taabalul ko ilaa man amalul koo xam ne gëm na ba jël xalal lam ci def ko ci yoonu yàlla yar dooma nga ci yoonu lislaam
wa amila mu jëf saalihan jëf ju baax fa ulaayka yooya gaay lahum ñeel na leen jazaa'u di'fi fay ak ful danañ am fay gu leen yàlla yu fulal ci seen alal ya ak seen doom yi bi maa amiloo ci li nga xam ne jëf nañ ko wuhum fekk mbir moomu ñoom aminoona way wóorul lañ ci njàqare ak ci dee ak ci feebar fil xurafaat ñi nekk ca étage su aljana ya nekk ca kaw étage ya mu wóor leen péng ne dootuñ deeati dootuñ feebarati sécurité pire ci lañ dund kon loolu ku ko bëgg a am jëlal sa alal yi nga def ko ci yoonu yàlla sa alal sa doom yi la yàlla jox ñi doom jafee am yonentu yu ko amut am wali yu ko amut nga yar leen teg leen ci yoonu siraatal mustaqima waaye boo ko defut nag innama amwalukum wa awlaadukum fitnatun boo lëggee fitna rek la lay jural fitna goo xam ne mën na laa yóbbu ëllëg safara waaye nag boo bëggee bañ a noppalu defal qu anfusakum wa ahlikum naaran qu anfusakum wa ahlikum naaran nag mooy tegu ci yoonu siraatal mustaqim jël sa njaboot yépp teg leen ci bu fajar jotee nga yeewu yee sa njaboot ñi dem julli ji bu weeru koor jotee nga yee leen ñi xëdd soo fekkee dañoo bëgg xëdd bu alquran jotee nga jàngaloo leen sooy wàccee kaamil tëj xatma ba woo leen léeg-léeg nga jox sa doom ne ko tëjal xatma bi nga yow ngay wax amin foo leen fekk ci lu baax nga ñaax leen ci safaan ba tamit tabaarakallaahu nga tegg leen ci su boobaa sa doom yi buñ melee nii luñ def ci lu baax yow donte dee nga dañ la ciy bindal yool ndax yaa leen jur ci lislaam waaye soo leen ñëlee yar leen bàyyi leen yaroo leen ci lislaam jàngaloo leen alquran tegoo leen ci yoonu siraatal mustaqima nga bàyyi fi kër ñu jëli jigéen di fa moy di naan sàngara di def lu bon boo liggéey yow moomu tamit da nga say am bàkkaar ci seen bàkkaar ba te du wàññi seen bàkkaar ba dara boo liggéey yàlla boo leen dugal safara kon nag yàlla moom yéen nañu ci lu leer yoon wi leer na bu baax a baax ñu daanee ci aaya ji mu ne walladina gaaya nga xam ne yasaaw na danañu dox waaye mi ngi ci nam mu jëf fi ayatina ci jéem a yàq suñ kaaw seefi di alquran muajjisiina di nattale seen ak rëcci foo ne mën nañoo rëcci du sotti ulaayka yooye gaay fil azaabi nekk nañ ca mbugal ma wala bu la neex nga ne ulaayka yooye gaay muxdaruuna ñu teewal lañ fil azaabi ca mbugal ma yawmal qiyaam di def lu bon foog ne da nga rëcc yàlla bu yawmal qiyaamee safara nga jëm moom la alquran wax qul waxal ne inna rabbi naka borom sax inna rabbi naka borom sama yabsutu mooy tàll risqa wërsëg kenn du ko yaatalal sa bopp yàlla koy wërsëgal di ko yaatal ku ko neex ngir nattu la ndax da nga ko dimbale nit ñi moo tax mu ne mooy tàllal wërsëg li ma ne saaw ñaan ko soob ngir natt ko min ibaadi ci jaamam yi wa yaqdiru mooy xatal wërsëg la woo ñaan ko neex ba tey waaye wa ma anfaqtum lépp loo xam ne duna la ngeen ko min shay'in ci lu mu mën a doon fu huwa moom yàlla yuxlifu dana huutalal leen ko loo joxe yàlla jox na lu ko ëpp huwa moom yàlla moomu xayru raasiqiina mooy gën ci way wërsëgal ñu de kuy lebalal yàlla su la yàlla faye rek nga dëkk keroog ba aaya jee wàccee lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun Abdurahmaan ibnu Awf ne yàlla dafa ne li ngeen gën a bëgg du ngeen ko am lu dul da ngeen a joxe li ngeen gën a bëgg man de sama alal li ma ci gën a bëgg mooy sama tool bii mooy tool yi patron yi léegi rek tool booy noppaloo mu jël tool ba yëpp may ko ay mbokkam ne saraxe naa ko ci yoonu yàlla keroog tamit Ousmane ibnu Affan ba mu demee ci njëkkam ma jënd dugub jënd ceeb ñëw ma dina fekk gaa yaa ngi xiif gaa yi commencé di ko tegal bénéfice boo jëndee benn ñu tegal la beneen muy ñaar mu ne bëgg naa lu gën a yokk ñu ne ñett mu ne bëgg naa lu gën a yokk ñu ne mañ nañ laa defal 4% mu ne bëgg naa lu gën a yokk li nga bu ngeen mënul daal 1% du ma leen ko mën a jaay gaa yi ne ko boobu bénéfice mënuñu ko mu ne am naa ko man loola ku ko man mu ne yàlla man jaa bil hasanati fa lahu ashru amsaaliha dama koy jox yàlla su ma ko joxee benn mu fayee ma ko fukk jël lépp sarax leen ko ne def leen ko dépense ma def ko ci yoonu yàlla loolu boo ko defee bis boo dee sa biir bàmmeel bu la yàlla fay rek nga dëkk kon yàlla nañu yàlla fayal boppam yàlla xir ñu ci boppam def ñu dëgg julit may ñu mujj gu rafet wàccee barkeeb alquran ci ñun wàccee ko ci yéen wàccee ko ci mbooleem jullit ñi fu ñu mun di nekk wàccee ko ci wal fajiri jiital ci borom kër gi. te nga aimé vidéo bi partagé ko ak sa xarit yi bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def kon abonné wul gaaw activé cloche bi comme ça vidéo buñ dugal rek da nga am si sa YouTube